C1A Mame Diarra Khouma Anta Gaye C1B Ndeye Assou Ndong Ndeye Absa Sila waaw wax dëgg yàlla nag man nag wax dëgg yàlla gisaguma góor nag franchement nag lii nag man non damay gedd micro bi non ah non ah mais ah man de bu may dem marché Ocass di jëndi marinière sol ko ah non ma koy sol Mame Diarra Khouma anamu ñëw na très bien Anta Gaye ñëw na Ndeye Assou Ndong ana Ndeye Assou doomi Pam Ndong Ndeye Assou Ndong mi ngi ne yow yaay Ndeye Absa très bien macha allah léegi ñoom dañoo bëggoon Massamba Ndong notre doyen Massamba Ndong le grand directeur de l'école Darou Salam gis ngeen ñun suñ grand yi fi nekkoon yëpp ku ci nekk jox nañ la poste de responsabilité loolu nag budul woon seen jikko ju rafet budul woon seen loyauté budul woon seen conscience professionnelle nit ñi ragalul leen bay jël lu toll ni direction di leen ko jox kon école sëñ Abdourahmane Grenier la école sëñ Abdourahmane barke Serigne Touba ku ñàkk fayda du fi ne billaay wallaay taalaay barke Cheikhul Khadim fii ku ñàkk fayda du fi toog moom mii inspecteur Dioum mais doyen El Hadj Ndiaye ñoom ñëpp ñoom ku ne xam na ni résultat yi sëñ Abdourahmane daan def au niveau du CM2 ñoom ñii la woon monsieur Ndong moom yor na sama rak xam naa ko bu baax a baax il était excellent sunu doyen la sunu xarit la tey moo jiite école Darou Salam bële ragaluñ ko ba jox ko kon nam mel a tax grand yàlla na nga fi yàgg te wér voilà donc ñu jox Oumy Fall non ñu ngi ci Mame Diarra Khouma ana Mame Diarra waaw mais bu leen jooy nag yéen tamit bu ngeen jooyee damay jooy de tey bu ngeen ma fi yëngalee baax na aja ndeysaan dafa neex rek dafa neex macha allah bon c'est l'émotion on comprend mais nag gën leen a góorgóorlu rek yàlla baax na merci Mame Diarra taxawal ne léegi aca jox ko aca ñu jox Anta Gaye ana Anta Mame Diarra baal jooy yi borom poroxaan yow it Fatou Faye C2B Oumy Fall Sira Darame kooku sama yaay la parce que man sama yaay Sira la tudd voilà donc kon vraiment sama yaay ñëwal yow yaa ciy dàqale kado ndax yaa tudd Sira sama yaay Sira la tudd C2A Mame Diarra Gueye Fatou Faye voilà des na kenn Mame Diarra Gueye Fatou Faye ana Mame Diarra moom moo ñëwagul kon macha allah Mame Diarra ngi nii voilà ñoom dañuy ñaan monsieur Alla Gueye Alla mu ñëw jox leen seeni récompense Alla Gueye aussi kii moom tamit non fi nga bokk mais dañ lay présenter grand yow da ngay sunu royukaay di sunu fierté kon dañ lay présenter musta nangu ku mer musta nangu ñu dëggoo bu xëqante xawee am tuuti rek Alla jaaxle tant que woowu leen yéen ñaar ngeen mel ni ngeen meloon du am lu ko neex barke Cheikh Fall c'est un homme social grand Alla ba pare aussi jàppale ñu sunu mag la sunu grand frère la ba pare aussi bëgguñu nag bis bu yàlla sàkk Alla su wàccee fi lay jaar ba pare bu dikkee doo xam ndax Alla génn na école bi wala génnu fi barke Cheikh Fall donc merci beaucoup merci Alla donc aca Mame Diarra Gueye Mame Diarra aca Mame Diarra merci Mame Diarra Fatou Faye Fatou merci waaye on l'applaudit waaye xool leen Fatou waaye macha allah doon gone teewuta am jom macha allah lii kontaan naa ci Fatou taxawal ne tuuti après ngeen def photo de famille ok Oumy Fall acca nag sama yaay ci des nan ko tàccu waaw Sira Dramé nan ko tàccu macha allah acca léegi kaay leen ngeen bokk ay jàmbaar lan lool ci classe yi waaye nag ñun ñëpp ay jàngalekat lan te yor nañuy classe dañuy profité ci 8 mars bi sargalaal leen parce que classe yëpp ñoo ciy raw ñoom jigéen ñi donc nañ leen tàccuwaat bu baax a baax donc sans plus tarder dañuy wax ni ñoom monsieur Ndiaga Diagne la ñuy woo moom moo leen di jox seen récompense ñoom ñii taxaw Ndiaga Diagne kenn ko présenté ci école jaareel ne Ndiaga
monsieur Diagne kenn dootu ko présenté ci biir école moom sunu idole la buñ bëggee jàngale moom mii joué na ci rôle bu mat a mat sëkk vraiment ñu tàcc ko bu baax a baax Ndiaga vraiment macha allah donc Ndiaga dag ñuy joxal ñii siis yi ngay jox siis yi ñëw leen taxaw nii kaay leen taxaw nii voilà léegi nag photographe baaxoon na ci man ngeen a taxaw waaw voilà Maam Jaara Njaay anamu Maam Jaara jëlal Maam Jaara góora voilà Maam Jaara Njaay c'est bon merci beaucoup Ndiaga Amika donc ñooñu la ñuy woo waa CM1 merci Ndeye Anta allez toog taxawal noonu macha allah soxna Mbène taxawal Assou Gawane très bien Ami ana Ami aca Ami ñëwal ana Ami voilà xajal leen Ami foog ngeen bàyyi yoon bi nag fii moom dañ fi jaar kon faaw ngeen puus voilà xajal leen Amika voilà dañuy ñaan doyen Pape Ndong di directeur de l'école Daaru Rahman ku ne xam na ni moom mii tamit fii la jaar xam nga li may wax ci suñ xel mu dal rek mi ngi ñëw ñun suñ xel dal na de parce que doyen yi na am tan jiituñu fii vraiment wax dëgg yàlla fierté lan doon ci ñun donc doyen Pape Ndong mi moo fi nekkandoo woon ak ñun tey mu doon directeur d'école ñu wóolu ko jox ko école Daaru Rahman wax dëgg yàlla mu fay def liggéey bu am solo doyen Ndong merci beaucoup donc sa xale yaa ngi noonu Ndeye Anta Sow voilà aca fotol Pape c'est bon su baaxee rek da ngay wax voilà aca soxna Mbène Ndiaye soxna Mbène Ndeye Anta taxawal ne tuuti waa soxna Mbène Ndiaye macha allah gën leen a góorgóorlu waa CM1 ngi noonu Assou Gawane Khoule Assou ñoom ay jàmbaar lan macha allah Assou Gawane Khoule macha allah Amika merci Ami kontaan nan ñoom ñëpp nag buñ sañoon dañuy taxawaaleeg seen parents fii mais jóg beeg kii bi moo dul yomb moo tax ku ci nekk xam naa da ngay bëgg a taxaw ak sa yaay wala et cetera mais boo ngeen paree taxaw photo wu fee. Merci beaucoup. Je m'appelle Mame Astou Ndiaye, élève en classe de CM2A. Nous sommes animés d'une grande joie de venir recevoir des cadeaux qui symbolisent la compétence, la bravoure et le njambar. Au nom de toutes les filles ici présentes et à mon nom, nous remercions infiniment nos braves enseignantes de nous avoir offert ces joyeux cadeaux. Bonne fête des femmes à toutes les mamans. Macha Allah. pour nga def résultat mooy am équipe pédagogique bu suude bu nekk benn buy xàccandoo di doorandoo te loolu bu ñu ko fekkee vraiment dañ leen si sant di si sant aussi directeur parce que comme on le dit le poisson pourrit par la tête bu bopp bi baaxee rek di stop yëpp day baax keneen bu ñëwoon sax indi jikkoom dugg si école bi bu ñëwee fekk fi ambiance boobu day obligé waaw arrimé aussi ambiance boobu parce que du mun def leneen wala bu defee leneen dafay wét day obligé dellu si ànd ak mouvance bi donc loolu mooy am solo équipe pédagogique bu suuday vraiment loolu lañ amoon di leen di ko wax di sargal aussi sunu yaay vraiment ñaan ngi ñu ñaanal yàlla nañu dal ñun ñëpp ñoo ngi ñaan liggéey ba retraité te duñu am benn trop fañ nekkit fees nañ seen place kon nag man dama leen a ñaan rek sans borom gën leen a yokk gën leen a taxawal gën leen a dimbale ba lii ñu defal tey soxna Bousso muy koo xam ne kii mooy ndey école bi mën nañu wax ne Mame Bousso liggéey mi mooy ndeyu école bi ndax ni mu ko waxee ci ancienneté waaye ci sagesse ci mbaax ci tegu ci yoon ci ñàkk benn loolu wax naa dama koy jubbanti si soxna Bousso sax man nekk naa ak moom vraiment pendant des années mais musta am ci àdduna elle a toujours travaillé avec une conscience kon nag loolu yéen ñi ngeen xam ne yéen a taxawal seen bis bi te mu doon journée de la femme ñu koy célébrer kon am ngeen déjà benn icône muy soxna si ngeen bàyyi ko xel ci xam ne fi mu jaar su ngeen fa jaaree
ci ngeen nekk nag yoonu sax ngeen nekk yàlla dool leen a kàttanal incha allah li ñu bëgg ci xale yi li ñu bëgg ci dëkk bi sa borom dana ci dimbale. biir école bi am na loo xam ne nag mën nañ ko tiitaroo ñëpp wax nañ ko sëñ Mor mi bi fi nekkee enseignant modèle la woon loolu ku ne xam na ko ndax am na benn at boo xam ne bi inspecteur dafa ñëw bëgg ko nangu ci man waaye je me suis opposé ma ne ko déedéet c'est comme le cas de Amsatou Diaw ndax man saa yu mosaan yoree élément bu baax du ma nangu ñu ma koy jëlal ndax dama appropriation laa ciy def loolu nag c'est pas officiel c'est pas administratif waaye c'est un problème d'instinct nga xam ne loolu moom moo ma ci daloon moom it mu nekkoon fii yóbbu école bi fi bëree bëri ndax waxuma dara rek waaye ñoom doon jàppe ci compétition yi doon am au niveau départemental dafa mujjoon daanaka sëñ Abdourahmane sax dañ ko waroon disqualifié parce que génie en herbe ak lépp bu ñëwee coupe yi dañ ko daan rafle fii waaye loolu lépp nag seen xereñ seen engagement seen liggéey. sëñ Thierno mii doon def léegi conférence ñu ngi koy sant bu baax ndax ñun dañoo am luñ man ñeneen am luñ man lii mu fi leeral fi mu ko leerale ak fu muy jëlee source ñu ngi nuyu mbooloo mi fi teew yëpp am mbégte ñëw teewal fi soxna Maam Khady Mbacké fondatrice de la fondation éducation pour tous à Touba. merci beaucoup Ndiaga tey nag am nañu merci Ndiaga merci beaucoup vraiment ñu tàcc ñëw tamit ñuy saragal jigéen ñi rawatina ñuy fekk fi élèves yi ñuy saragal ñëpp nekk ay jigéen loolu moom am nañ si mbégte bu rëy a rëy bu yaatu sax fondation bi nag soxna Maam Khady Mbacké ku ko xam ne si éducation lay yëngu waaye principalement ci éducation boo xam ne c'est gratuite maanaam doo fay une éducation inclusive boo xam ne amul xaaj amul seen góor ak jigéen ñëpp dañ siy mën a bokk fondation bi nag li nga xam ne moo ko tax a jóg fexe ba yaatal njàng mi ci biir Touba comme ni nga ko waxee fii sànq jàng bi ak njàngale mi am na ay sooxe yu bëri surtout wàllu éducation publique ak éducation classique ndax Touba ku na xam ne ñu fi ëpp si liñ jàng xëy na ay jàmbaar lañu si jàng mais seen jàng ñu si bëri ci arabe bi la yem te ku na xam ne Sénégal pays langue officielle bi français la te ñooñu dañuy déjà dañuy am limite par rapport ak yeneen élèves yi nekk Sénégal loolu moo tax fondation bi jug ci tabax ay école di réfectionner ay école ak abri provisoire yi bëgg nañ mu jeex fii d'ici quelques années Touba am ay écoles yu baax yu moderne yu classique yoo xam ne dana permettre xale yi góor jigéen mag ak ndaw ñuy jàng ba ëllëg ñi nga xam ne ñoom ñooy avenir u réew mi ñu mën a taxawu Sénégal te ku na xam nañ ne jàng moo yor réew moo yor àddina te ku jàngul daanaka yow li ngay mën a def ci société bi du bëri rawatina nag jigéen moom boo ko jàngalee rek jàngal nga société ni nga koy waxee noonu kon nag tey am nañ mbégte ak contentement xam naa ne soxna Maam Khady moom bu amoon lu ko neex moom moo ñëw jàkkaarloo yéen soxna yu tedd yi waaye nag xat-xati àddina ak yooyu moo tax waaye man mi mu yónni man am naa mbégte bu baax teewal ko fi waaw maa ngi nuyu ñëpp nag di nuyu ñi nga xam ne ñoo ko marraine journée bi ak directeur école bi monsieur Ndoye ak inspecteur ak ñi fi teew ñëpp ñu leen nuyu bu baax di leen ziar incha allah jërëjëf kontaan nañ bu baax a baax a baax